asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag day ñëw ci li nga xam ne mooy paramétrage interne balaa ñu ñëw ci loolu ma lay demander su fekkee da nga tombé ci vidéo bi abonné ko nga abonné ci canal bi boo paree nga dem ci playlist bi suuf vidéo bi nga cliqué ko seetaan vidéo yi jiitu ba pare soog a seetaan bi pour nga xam programme bi nu mu demee même bu fekkee yor nga canal YouTube te yaa ngi may seetaan te yu si bëri yu ñuy def nii defoon ko terewul vidéo yi dama lay conseillé nga toppaat ko seetaan ko parce que peut-être mu am loo xam ne waroon nga ko def ci sa canal te nga sauté ko defoo ko suñ ko expliqué nga xam nga mën a dem ko rectifier voilà parce que am na ñoo xam ni xam nga am nañ canal am nañ abonné yu bëri ba monétiser nañ mais léeg-léeg mu am affaire yoo xam ni defoo ko normal ci canal bi te mun na bàyyiwoo ci xel moo tax ma lay conseil vidéo yi may def nii série de vidéo monétisation ñu reprendre du pour rek ñu bees ci YouTube même ku am canal YouTube mën nga ko suivre ndax mën na am nga am loo ciy jànge léegi ñu lay wax tamit vidéo bi ci fin bi dinañ la wax li nga xamante ni bu vidéo bi jeex ñoo xam lu bëri dañ ma koy laaj muy transférer canal jële canal ci benn YouTube yóbbu ko ci beneen YouTube dinaa leen ci wax tuuti après nag dinañ ñëw defal ko vidéo boppam parce que bëri na ñu ma koy laaj dama décidoon du ma ci def vidéo ndax risque bi ci am mooy mën nañ ci tëj sa canal supprimer vidéo yi soo defee erreur mais nag comme ñu bëri dañ koy soxla pour di ko def parce que dañuy am canal ci benn email dem ba yàgg ñu bëgg ko transférer ci beneen email incha allahu rabbi bu programme formation bi jeexee dinañ ñëw defal leen ci vidéo boppam boo xam ni vidéo complète lay nekk leeral leen ko ba mu leer mais ci fin bi dinañ leen wan boo yoree compte de marque fi nga xam ne moom ko koy jaaree léegi nag comme ni ñu leen ko waxee formation bi nag comme ni ñu ko bañ dàgg dañoo bëgg vidéo yëpp takkaloo su jeexee incha allah dinañ ñëw defal leen ci vidéo boppam bu xam ni dina leer mais ci fin vidéo bi nag dinañ leen ci wax tuuti. léegi boo ñëwee ci sa accueil YouTube nga bëggoon dem paramètre interne pour defar ko lan ngay def li ngay def mooy nga mën nga cliquer personnalisation dina la yóbbu YouTube Studio nga wàcc onglet paramètres wala nga jaaree ko gérer les vidéos même chose la wala nga ñëw ci kaw nga cliquer logo bi soo cliquer logo bi après nga wàcc fi ñu def YouTube Studio nga cliquer YouTube Studio soo cliquer YouTube Studio bi dina ubbeeku voilà YouTube Studio ubbeeku lan ngay def fii ci suuf à gauche ci suufa suuf ngay wàcc waaw nga war fii ñu bind paramètre mu nekk roue dentée bi nga cliquer ko. soo ko cliquer tableau bii nii mooy feeñ fii mooy tableau bi nga xam ne fii la ñuy defee paramétrage interne bu canal YouTube léegi onglet bii nag moo vidéo bi ñu defoon bi passé muy onglet personnalisation bi ñoo ci ëpp importance voilà ci biir canal YouTube onglet personnalisation ak paramètre par défaut fii lay ñëw mu defal la paramètres généraux lu mu fi ñu indil devise bi nga xamante ni moom nga bëgg boo demee bay monétiser xaalis bi ngay gagné di apparaître ci devise boobu par défaut dollar la koy def léegi mën nga cliquer fii nga choisir devise bi nga bëgg mën nga ko choisir def ko euro mën nga wàcc ba ci suuf tam nga wër nga def ko franc CFA voilà léegi bu la neex nga def ko franc CFA par exemple bu la neex nga def ko euro ñu cliquer exemple def nañ ko xof franc CFA su ko defee li ngay gagné ci CFA la ko affiché du la ko affiché ci dollar wala euro par moo si topp nga ñëw fii si topp muy chaîne nga cliquer chaîne boo cliquer chaîne am na ñetti onglet yi sous onglet yi nekk ci biir chaîne muy ban muy information générale lu mu lay defal gis nga defal na la sa turu canal defal la fii ban pays la canal bi nekk ak canal bi nga defal ni fan la nekk nga sélectionné fii boo cliquer mu yóbbu la ci liste pays yi nga wëri pays bi nga xamante ni fa nga bëgg ne sa canal fa la nekk waaw ñun mën nañ dem ci es yi comme ñoo ngi Sénégal mën nañ dem ci es yi ñu wëri Sénégal voilà moo ngi nii Sénégal a ngi nii ñu def suñu canal Sénégal la nekk ban moo si topp mu defal la mot-clé yi nag mooy mot-clé de la chaîne maanaam da lay demander sa chaîne bi kat ci ban thème lay yëngatu voilà mot-clé yi ngay def fii boo dugalee ay vidéo yi par défaut après du ci feeñ day ñëw foofu léegi ñu dem uti mot-clé yi nga xamante ni moom lañ bëgg a def fii suñu vidéo bi ci lan lay yëngatu moo ngi yëngatu suñu canal di lan lay yëngatu mi ngi yëngatu ci gadget Amazon léegi dañuy dem ñu wëri si YouTube ñu dem YouTube wër gadget Amazon ay mots clés yoo xam dafay yëngatu ci li nga xam ne mooy gadget Amazon voilà gadget Amazon ñu def espace bu ñu defee espace indil nañu yu bëri yu ñu di wër ci gadget Amazon léegi yii lañ bëgg a jël copier ko def ko suñu mots clés yi nga xam ne mooy mots clés suñu chaîne daal ci lii lay yëngatu lañ bëgg mu référencé wu comme ni ñu la ko wane woon keroog nga ñëw cliquer fii signaler recherche bi après nga ñëw nga copier mots clés yi nga xam ne moom la YouTube wan ni moom moo ëpp lu ñu koy recherché ci gadget Amazon nga def annuler ñu ñëwaat
fii nga xam ni fa lañ demandé mot clé de la chaîne nga ñëw nga coller ko fi. waaye comme li ñu la waxoon keroog soo fi coller directement day nekk benn bu taqaloo gudd du normal li ngay def mooy nga wut fenn foo ko coller. xam nga man ci ordinateur laa nekk moo tax mën naa ko ñëw ci ordinateur ma coller ko fi par exemple voilà ma ñëw ma coller ko fii voilà coller naa ko fii pour mën ci def ay virgule sinon benn mot bu gudd lay nekk taqaloo du logique il faut nga def ci ay virgule moo tax mu bind ko benn par benn virgule yi nag yaa xam fu la neex mën nga ko fa defee keroog yaakaar naa xaw ma am na ko doon wax da yaakaar naa góor la xaw ma mu ne waa moom comme bu dee téléphone la da koy jël rek dem coller ko ci mel ni koy def discussion WhatsApp voilà copier waaw day dem ubbi nii mel ni coller ko nii mel ni koy def discussion WhatsApp mel ni dafa am ku muy bindal pour partager ko su ko coller def ci li nga xamante ne mooy virgule yi copier waat ko soog a ñëw daat koy coller bu dee moom téléphone la yor voilà parce que day pratique loolu tamit ñëw coller fii gis nga léegi dugal nañ suñuy mots-clés yi nga xam ne mooy suñu chaîne fa lañ bëgg YouTube référencé ko fa. léegi deuxième sous-onglet bi lan la paramètres avancés paramètres avancés bu ñu ko cliquer lan lañ njëkk a indil si kaw mu ne sa vidéo yi kat pour da nga ko def pour xale yi la wala pour ñëpp la da ngay cliquer fii non par défaut gis nga fii mu ko bàyyi mooy vidéo boo dugal rek yaay choisir vidéo bu ci boo dugal la lay laaj nga choisir déedéet ñoom bu ñun canal bi vidéo yi ñu fi def yëpp benn du si pour xale kese pour ñëpp la parce que boo defee pour xale yi dafa bëri ay limites yu ci am ci monétisation day limité ci wàllum commentaire yeeg lu bëri YouTube da koy limité du nangu nga def ko ci canal bi léegi fii laa lay recommander nga def ko bu dee da ngay monétiser ci li nga xam ne mooy YouTube nga def ci nom bi loi COPPA la tudd voilà léegi gis nga mu wàccee fii utiliser guñ ko pour l'instant mooy bu doon da ngay def publicité da ngay utiliser YouTube pour def publicité defoon nañ ci ay vidéo après boo ko waree ci canal bi nga ko gis bu dee da ngay def publicité YouTube pour def sa promotion sa ay vidéo mën nga cliquer fii associer sa compte Google Ads ak sa compte YouTube voilà fii pour loolu la mais am na vidéo boppam bu ñu ci def moo tax duñ ci ñëw ci formation bi léegi boo ñu wàccee fii ci suuf lan lañu defal sous-titre généré automatiquement maanaam YouTube su fekkee sa vidéo da nga ko def en anglais par exemple tey YouTube di ko traduiral boppam keneen su ko bëggee traduire ko en français léegi nga bëgg nag suy traduire su amee lu wax boo xam ne dafa tegginawul boo waxoon ci vidéo bi YouTube bañ koo defaale waaw mooy sooy conseil fii loolu lay def ne pas afficher les mots potentiellement inappropriés wax bu tegginawul daal bu mu jigéen nga cliquer ko baax na fii mu defal la nombre d'abonnés sa nombre ñi abonné sa canal nay feeñ wala du feeñ am na ñoo xam ne bu ñuy ubbi canal bees comme amaguñ 0 abonné lañ amaguñu abonné dañuy cliquer dañuy décocher fii pour nombre abonné bi bañ a feeñ comme par défaut YouTube nii mu ko def dakaa coché mooy day feeñ soo bañee muy feeñ na ngay décocher nii après nga continuer dem enregistrer ko noonu voilà mais ñun dañu bëgg muy feeñ même bu dee abonné yi benn par benn lii itam garaawul am ku nekk ak sa raison nag lii moom yaay xool ni nga ko bëggee nga defee ko noonu amul conseil bu ma la fay jox parce que muy feeñ efficace na mu ñàkk feeñ efficace na voilà mais su fekkee da nga kànd bu ndax bañ nit gis chaîne bi gis ne abonné dafa tuuti mu ne ah chaîne bi de débutant du ma si abonné ñu bëri loolu tax ñuy nëbb boo demee nag ba am 1000 abonné moom mun nga ko def muy feeñ bu ko fee nit ñi dina commencé am confiance parce que yéen chaîne bi kat am na 1000 abonné kon 1000 abonné chaîne bu ñuy suivre kon xam ne am na solo bu ko defee mun nga bàyyi muy feeñ dina inspirer confiance fii ci suuf mun la désactiver les annonces par centre d'intérêt voilà nga bàyyi ko nii nag soo ko coché lu muy tekki mooy te am nañu peut-être su fekkee nag yow yaa ngi may seetaan vidéo bi te yaa ngi monétiser fii nii dugg fi nga vérifier sa lii ba xam coché woo ko par erreur parce que lii boo ko coché YouTube publicité yu bëri dootu ko dawal ci sa ay vidéo waaw ma koy waxaat fii boo ko coché mooy tekki da nga ni YouTube publicité yi nga xamante ne day toppaate yooyu yëpp donc bu feeñati si vidéo nit ki buy def recherche après loolu bu ko bàyyee dafa tudd ci recherche mi ngi mel ne ma doon wër dàllu Adidas ci internet léegi information bi Google da ngay enregistré su ma duggee ci YouTube boo amee koy dawal publicité si dàllu Adidas da koy indi samay vidéo parce que man maa ko doon recherché façon publicité yooyu nag maanaam dafa am xaalis te yow nag da ngaa demandé ne loolu buñ ko defati voilà loolu lay tekki moo tax fii da nga koy bàyyi waaw maa ngi la koy wax su dee monétiser nga demal nga vérifier ba xam coché woo ko par erreur comprendre nga voilà léegi gis nga fii ci suuf lu ci topp gérer votre compte YouTube fii ci gestion bi la lay yóbbu boo ko bëggee dem directement rek mais jaru ko fii supprimer des contenus YouTube fii boo bëggoon dem am loo bu supprimer da lay yóbbu ci vidéo yi fii paramètre chaîne avancé mooy dinañ ci ñëw defal ko vidéo boppam paramètre avancé wax la fan la nekk moom vidéo boppam la laaj moo tax duñ ci dugg si bii léegi onglet bi si topp muy ñetteelu sous onglet bi muy accès aux fonctionnalités ñu cliquer ko yi nga fonctionnalité par défaut validé na yi nga bu defee nii activé bindi verte mooy yëpp jaar na yoon
ma lay demandé te fii itam sa canal moo xam canal bu yàgg nga am moo canal bu bees nga am nga dem fii toujours nga vérifier ko parce que lu tax mën nga am canal boo xam ne sax romb na am na 10 000 abonnés yaa ngi monétiser peut-être te fekk na fii activé ko lu tax parce que mën nga am yaa ngi dugal yow dugaloo bi say vidéo soxloo dugaloo miniature dugaloo tamit li nga xamante ne mooy ay vidéo yëpp 15 minutes ay vidéo yu gàtt ngay dugal mën na am tamit defoo ay direct defoo yëpp ce qui fait que doo xamagum njëriñam te fekk activé woo ko demal nga vérifier boo ko activé wul nga activé ko woon nañ ci commencement bi ni ñu koy activé mooy valider numéro téléphone lu muy jëriñ pour mën a dugal vidéo yu ëpp 15 minutes pour mën a def ay miniature ci sa ay vidéo miniature yaa nga yaa koy defal sa bopp pour mën a def direct pour tam nga mën a def appel content ID su fekkee dañoo revendiquer sa vidéo ci content ID voilà loolu la lay jëriñ léegi ñu ñëw ci deuxième onglet bi muy paramètres de mise en ligne par défaut fii li nga fiy def mooy loo fi def rek mooy day feeñ ci vidéo bi ngay dugal loolu léegi jóge nañ fee ci loo xam ne mu chaîne bi la concerné ñoo ngi ci vidéo ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer ñaari sous onglet moom nga fi gis benn bi information générale beneen bi paramètres avancés information générale gis nga lu mu la defal fii titre vidéo bi fii da nga koy bàyyi mu vide soo fi bindee benn bind rek bind boobu vidéo boo dugalati da ciy nekk soo ko bëggee dindi il faut vidéo bi ngay dugal yaay dem nga effacer ko ci fii daal maanaam loo fi dugal vidéo boo dugal da ci nekk loolu lay jëriñ voilà titre da ngay bàyyi mu vide vidéo boo dugal rek titre bi nga ko enregistré mu dugalaale ko wala nga dem nga bindal sa bopp description mun nga fi def benn description boo xam ne vidéo boo dugal mu am ci su la neex nga bàyyi ko mu vide vidéo boo dugal bindal ko description ñun dañ fiy def description boo xamante ni vidéo bu ñu dugal mu am ci léegi nag su amee ay modification yu mu laaj ñu def ko waaw dinaa la ko expliquer léegi ñu cliquer fii am na benn description bu ñu bindoon denc ko description bi lan la gis nga lii la maanaam fii ñu def na bonjour cette vidéo vous présente une sélection de gadgets Amazon et cetera voilà mën nga jël sa temps xool ko après ñu indi ko ba fii moo wan la ay li nga xamante ne moom mooy ay liens yi def naa numéro 1 def la ban gadget lañ présenté bu dee dama présenté gadget yu bëri ci vidéo bi mun nga def yu nombre yi bu dee nga defal ko numéro nga wax turu gadget bi lan la nga def sa lien Amazon tam ci affaire bi su ko fekkee koy seetaan dina xam ban lien lay clique suuf description pour dem ci gadget boobu su ko intéressé mu jënd ko bu dee da ngay def affiliation nga mën ci gagné xaalis ci suuf avertissement la wane rek ni vidéo suuf description bi am na li nga xamante ne mooy ay lien affiliation pour wane ni pour am équilibre rek wane ni nekkul da ngay triande kenn da ngay jaayee produit wax nga xam leer voilà léegi ñu copier li nga xam ne mooy suñu description par défaut voilà ñëw coller ko fii nga xam ne fii la ñuy def description voilà coller dañ ko fi gis nga suñu description moo ngi nii waaw léegi nag description par défaut bi yéegal fii tuuti voilà description par défaut bi vidéo bu ñu dugal moo ci nekk ce qui fait que ñun vidéo bi ñuy dugal ay dañuy ñëw fii ñu changer lien Amazon yi vidéo boobu ñu dugal rek la ñuy jël changer tur bi changer lien Amazon bi voilà loolu kese la ñuy def vidéo bu ñu dugal lii moo ci nekk suñ neexee tam ñu def nii comme lien Amazon bi buñ neexee ñu def ko nii tam mënoon nañ ko si bàyyi pour boo fàttee rek en cas tam sa benn lien vidéo nekk ci boo day dox mun nañ def nii voilà ba léegi bu ñu neex ñu effacer lépp bàyyi fi 1 ak 2 comprendre nga l'essentiel mooy vidéo boo dugal li nga bind fii yëpp daf ciy nekk léegi nag vidéo bi nga dugal nag yaay dem ci description nga personnaliser ko nga effacer li ci warta bokk bind ci li concerné vidéo boobu voilà description par défaut loolu lay jëriñ léegi lu si topp visibilité nga cliquer fii nga def visibilité publique wala privé wala non répertorié pour lan lay jëriñ li lu am solo la li mooy tekk vidéo boo dugal automatiquement public lay nekk su fekkee da nga kaa dugal te si bi nga koy dugal choisir paramétrage public lay nekk par défaut boo defee privé vidéo boo dugal par défaut privé lay nekk boo defee non répertorié naka noonu vidéo boo dugal non répertorié mooy du public du privé mais kenn mënu ko gis ku dul kooku partagé man ci sama canal personnellement toujours damay def vidéo bu ma dugal par défaut na nekk non répertorié voilà na nekk non répertorié bu ko mooy vidéo bu ko kenn mën a gisugum dugg na ci mais kenn du ko mën a gis lu tax ma si jublu loolu su fekkee tey dama doon télécharger vidéo ma juum am vidéo bu ma dugal ci canal parce que comme booy télécharger da ngay cliquer mu yóbbu la ci sa ordinateur wala sa téléphone nga jël benn vidéo nga ñëw dugal ko après mu dugg nga paramétrer mën naa di choisir ma juum ci vidéo bi ma dugal léegi bu ko defee ñiy suivre mën nañu non vidéo bi nga dugal nangam ngay soog nga ñëw di rectifier pour mañ la dal da ngay def non répertorié am ne vidéo boo dugal ba mu dugg YouTube nga ñëw nag vérifier ko ba xam moom la ak yëpp def ci yi ñu ci war a def yëpp ba pare soo ko def ko public ak tam bu dee tamit description yi am na yoo doo fi war a changer wala information wala titre
vidéo bi du dugg ñëpp di ko gis ba pare ngay ñëwaat di def ay modification yu am solo waaw vidéo bi day nekk non répertorié kenn du ko mën gis ba yow nga def ci sa li nga xam ne mooy modification yi nga bëgg wala ba léegi mën nga ko def toujours privé bi ñoom privé bi sax moo gën a efficace ba nga xam ne yow def nga modification yi nga bëgg ba pare nga daan koy programmer heure bi nga bëgg wala nga def ko public automatiquement nit ñi soog ko gis waaw loolu lay jëriñ waaw fii daal dama lay recommander nga def ko toujours privé vidéo booy dugal par défaut na nekk privé pour en cas bu ci def amee erreur bu ci nekk bala ko nit ñee gis fekk nga rectifier nga ko les cases bi ci topp muy tag de la vidéo tag de la vidéo lu muy jëriñ fii da nga fiy def ay mots clés yoo xamante ne mooy concerné nag vidéo bi ci boppam voilà mën nañ jël bu ñu neexee tag yi ñu defoon sànq nii gadget Amazon comme toute façon ci gadget Amazon la ñuy yëngatu ñu copier ko ñu ñëw coller fii tagu gadget Amazon yi waaw mi ngi nii copier nañ leen coller nañ leen copier nañ ko coller ko fii léegi vidéo bu ñu dugalee te rek tag yi moo si nekk léegi nag bu ñu dugalee benn vidéo boo xam ni gadget Amazon la mais laaj na tam moom ay yeneen gadgetu boppam yu ñu ci ay yeneen turu boppam yu ñu ci war a def yoo xam ni ay mots clés yoo xam day gën a tax moom mu gën a feeñ su ko defee bu ñu dugalee vidéo boobu ba pare vidéo bi di dugg ci bi ñu koy publier boo ñëwee ba tollu case bi nga xam ne mots clés yi nga supprimer yee benn yi nga xam ne bëggoon bokk si nga cliquer croix supprimer yi nga bëgg a dindi nga dindi ko nga yokk si li nga si ba nga yokk pour personnaliser vidéo boobu mu am ay taggu boppam voilà loolu mooy idée bi léegi pare nañ foofu dañuy ñëw fii nga xam ne mooy paramètre avancé ñu cliquer paramètre avancé bu ñu cliquer paramètre avancé lan la ñuy defal ji nga mu defal ñu maanaam fii nga war a wax nag vidéo bi si lan la fii ji nga licence bi lan la licence YouTube standard la dañ koy bàyyi nii su fekkoon na da nga bëgg vidéo yoo dugal yow ku neex mën nga ko utiliser mën nga def Creative Commons mooy tekki sama vidéo yi maye naa ko ku ko bëgg a télécharger mën nga ko télécharger def ci say modification bopp utiliser waat ko sa canal YouTube mais mën nga bàyyi standard mooy tekki sa pour sa bopp la voilà léegi boo ñëwee ci suuf fii mu defal la langue originale et sous-titre de la vidéo maanaam vidéo bi si ban làkk lañ ko wax voilà nga cliquer fii nga choisir langue bi nga xam ci lañ def vidéo bi par exemple bu doon vidéo bi maa ngi ko programmé ci français ma def français voilà bu dee ci olof nga ko def mun nga cliquer fii ba léegi nga wàcc ci suuf nga wër def nañ fi wolof mi ngi nii mën nga ko def wolof voilà comprendre nga léegi ban moo si topp fi mu defalal langue du titre et de la description maanaam description bi ak titre bi ci ban langue la voilà nga cliquer fii ba léegi ci français la description bi ak titre bi yëpp ci français laa ko bind nga wàcc wëri français nga def français voilà léegi mu defal la fii ci suuf vérifier les commentaires potentiels nga cliquer boo cliquer yi option yu la ma fi defal mooy autoriser tous les commentaires ku commentaire na jàll ak lu munti def ci commentaire bi boobu duma la ko commandé bu ko def voilà bi YouTube defal la par défaut moo ci gën a baax mën nga def itam vérifier tous les commentaires avant leur publication boo choisir bi képp ko commentaire ci sa vidéo commentaire bi du nekk public kenn du ko gis il faut yow kese yaa koy mën a gis yow nag boo ko gisee xool ni commentaire bi neex na la nga approuvé ko nga cliquer approuvé nit ñi soog koo mën a gis su la neexul nga bàyyi ko foofu nga supprimer ko kenn du ko mën a gis bu la neex tam nga cliquer fii désactiver les commentaires su ko defee sa vidéo yi sa canal kenn du ci mën a commentaire waaw kenn du ci mën a commentaire bu fekkee da ngay def ci thème boo xam ne peut-être am na ñuy bëri ñuy commenter di la saaga xam comme ñu bëri ñuy activiste yeeg fa ñuy def façon yoo xam dañuy wax ci politique di wax ci yenn affaires yi parce que day bëri ñii dañuy farfee ñiy farfee léeg-léeg ay saaga di ci am ak yooyu voilà soo bañee nag kuy commenter say suuf vidéo saaga mun nga def fii nga désactiver les commentaires voilà parce que boo defee fii inapproprié bi am na ñoo xam ni dinañ jàll filtre bi lu tax mooy bu ñu bëggee saaga dañ koy bindee noo xam ni système bi du ko mën détecter voilà bu ko defee day jàll mais boo defee fii moom kenn du ma commentaire bay saaga voilà mais par défaut fii YouTube def ko baax na bu dee da ngay def canal normal comme ni ñuy def nii voilà nit ñi mën nañ commentaire mais ku ci bind lu tegginewul mu détecté ko bloqué ko voilà comprendre léegi ñu ñëw fii catégorie ci ban catégorie la canal bi nekk nga cliquer fii ñu xool canal bi si lan lay wax canal bi si lan xam ne woon naa la bu ñu demee ba catégorie mun naa choisir science technologie waaw bu dee dañuy def si biir nag vidéo yi ñuy dugal am na vidéo yoo xam mën nañ def science technologie am na vidéo yoo xam mën naa def su ma neexee ma def vie pratique am na vidéo yoo xam su ma neexee ma def jeu vidéo parce que loolu yëpp dañ ciy yëngutu mais canal bi ci boppam ci wàllum science ak technologie la moom waaw par défaut waaw science technologie la certificat de sous-titre voilà nga cliquer fii certificat sous-titre lu mu lay wax maanaam sa contenu bi kat dafa mës a dem États-Unis wala dem fa li cëpp daal defal bii ci kaw moo gën a wóor man moom laay def toujours waaw yii si des nga bañ ko def mu lay indi lay complication waaw bu si njëkk bi lu muy tekk mooy
ce contenu n'a jamais été diffusé à la télévision aux États-Unis maanaam sama vidéo bi ma dugal kat kenn musu ko dawal États-Unis ci ab télévision. beneen bi ci topp ce contenu a uniquement été diffusé à la télévision aux États-Unis sans sous-titres maanaam sama contenu daw na États-Unis mais dafa ñu ci woon sous-titres et cetera mais yii yëpp daal bu ci dugal benn après mu lay indilee complication defal vidéo ngay dugal normal pour monétiser cliquer bii ci kaw sa contenu bu su daw télé États-Unis voilà. comprendre nga voilà fii remplir nga fi li nga fi war a remplir léegi fan la ñuy dem bii ci topp muy autorisation onglet autorisation pour lan la mooy pour nga autoriser ay nit ñu mën a gérer sa canal fii nag mën nga fay jaare transférer canal bi su fekkee compte de marque la bu dee compte de marque comme nii mu affiché lay affiché su fekkee compte personnel la nag du affiché nii voilà mais compte de marque comme nii lay affiché mën nga fi transférer canal bi mën nga tam bloquer transfert yi voilà mën nga fii cliquer bloquer transfert yi pour mu nekk ci sa email bi kasa la canal bi di nekk kenn du ko mën transférer ci beneen canal boo cliquer fii mën nga ko dugal keneen pour transférer ko balaa bu vidéo bi jeex naa la ñëw expliquer comme ni ma la ko waxoon. onglet bi stop muy lan communauté onglet communauté mooy maanaam nit ñi commentaires yi ñuy def ci sa ay suufu vidéo waaw mooy loolu mooy sa communauté commentaires yi ñuy def ak tamit maanaam activités yi ñuy def ci sa vidéo nga xool li nga ci bëgg ak li nga ci bëggul ni ngay bloquer ak yooyu ñaari sous paramètre moo fi am ñaari sous onglet moo fi am benn muy filtre automatisé benn bi paramètre par défaut voilà fii lu mu def nga defal la modérateur maanaam ajouter un modérateur koo xam ne daal da lay xoolal commentaire yi mën nga ko ajouter fii mu defal la ajouter un utilisateur approuvé maanaam koo xam ni bu dee da nga bloqué say commentaire mën nga ajouter fii kenn koo xam ne moom lu mu commentaire mu jàll comme fee sànq wan nañ la mën nga bloqué commentaire yi soo bloqué ba pare am koo xam nag moom bëggoo koo bloqué bëgg nga bàyyi muy commentaire say vidéo mën nga ko ajouter fii moom dinañ mën a commentaire fii mu defal la utilisateur masqué koo xamante ne bëggoo yow léegi muy gis sa canal fii nga koy dugal nga bloqué ko su ko fekk du mën a gis sax say boo dugal te vidéo du ko gis ba ci commentaire voilà mooy ñaar genre ñiy saaga ak yooyu ñëpp ñooñu la ñuy bloqué voilà bi ci topp mu defal la mot bloqué su fekkee da nga ubbi say commentaire ñëpp di commentaire mais bëgg nga am mot yoo xam ne ku ko fi bind rek mu bloqué ko voilà mën nga cliquer fii voilà fii toujours moom la lay demander nga coché ko par défaut moom coché ko mooy lan mooy képp ku commentaire su ci defee lien xam dafa ñoo xam ne léegi rek da ngay dugal vidéo ñu ñëw au lieu ñu commentaire ci la nga wax ci vidéo bi wax ci seen xalaat mu am interaction discussion ci vidéo bi nga def dañuy ñëw def seen lien canal ne gars yi abonné leen fii s'il te plaît jàpp leen sama canal abonné fii soo cliquer nag fii képp ku def lien commentaire am boobu kenn du ko mën a gis ku dul yow YouTube day am fu mu ko bloqué foo xam ne danaan la après naa la ko woon fi muy bloqué commentaire yi léegi il faut yow nga ñëw approuver commentaire nit ñi soog koo gis comme def na ci lien rek YouTube da koy bloqué kenn du ko mën a gis automatique la koy bloqué voilà loolu la lii di jëriñ moo tax ma leen koy demandé sinon ñu bëri dañuy bëgg a utiliser say vidéo pour def ko genre système bu publicité lañ koy doyee te bu ñu fi defee lien yooyu nit ñi yoo ñëwoon sa vidéo yi di xool commentaire yi luñ ci wax ak yooyu da leen di génnee sa chaîne waaw loolu mooy mauvaise kii bi quoi utilisation bi ci baaxul loolu la day génnee nit ñi sa chaîne yóbbu leen chaîne waa ji waaw au lieu ñu toog seen seetaan yeneen vidéo dañuy génn chaîne bi maanaam point de fuite lay créer loolu la ñuy wax ci YouTube point de fuite léegi ñu ñëw fii paramètre par défaut boo cliquer paramètre par défaut ba léegi commentaires yi la mu demande vérifier les commentaires si nga cliquer fii comme li ñu la ko waxee nga def fii ba léegi mooy li ñu la expliqué fee ci commentaire rek boo bëggee bloqué nga bloqué boo bëggul nga bàyyi yaa choisir ban option par défaut bii YouTube def ko baax na foofu lañ koy bàyyi si suuf lu mu def soumettre à examen les messages maanaam ku dugal message boo xam YouTube da ko détecté YouTube na ko bloqué ne la kii commentaire am kat wóolu ma ko xool ko ba xam loolu ñu kose ko parce que loolu lañ bëgg fii tam nga cliquer muy commentaire dans l'onglet discussion maanaam discussion l'onglet discussion mooy booy def direct foofu gars yi di commentaire nga ñëw fii nga def vérifier les commentaires potentiellement inappropriés avant leur publication YouTube lu mu détecté ni tegginewul rek na ko bloqué ba yow nga approuvé ko voilà nga cliquer fii léegi gis nga la moo ci topp yi suuf muy contrat bi lan la nga cliquer fii muy sa condition yi la YouTube tegal sa diggante ak moom voilà du ñàkk nag dina ñëw vidéo boo xamante ni dina ñëw ci condition yi nga xamante ni moom la YouTube teg dinañ ñëw def ko vidéo bu ñu defee paramétrage canal bi li ñu sa war a wax yëpp ñu wax la ko dinañ ñëw suñ ko fàttee ngeen message ñu si de commentaire yi fàttali ñu ko dinañ ñëw ci li nga mooy règlement YouTube bi ñu leen ko expliquer en wolof mu gën a leer ci nit ñi ba nit ñi xam bu baax li ñu war a moytu ak li ñu warta moytu donte bon sens tax na sax règlement bi nga koy xam ak bon sens waaye am na ci point yoo xam ne nit ñi dañ ciy def erreur léeg-léeg bu ko defee dinañ ñëw gën koo leeral incha allahu rabbi
loolu mooy li nga xamante ni moom moo nekk ci li nga xamante ni mooy paramétrage interne bi nii nga koy defee comme ni ma ko defee nii wax naa la ni ñu koy defee wax la option yi ci am yow nag yaay xool ni nga koy waaw ni ngay toje sa bopp ci nax léegi nag am na lu ma la waxoon fii mooy dinañ la woon fële commentaire yi fi ko YouTube di dugal pour yow nga approuvé ko mais ñu ñëw fii wax la tuuti si li nga xamante ne mooy booy transférer canal yóbbu ko jógal ci benn email yóbbu ko ci beneen email su dee compte bi compte marque la mën nga xool fu bëri nga ko mën a jaare mais fii daa nekk tam benn yoon mën nga cliquer fi gérer les autorisations boo cliquer gérer les autorisations mu defal nga ñëwaat fii ne gérer les autorisations voilà nga cliquer après toujours dina la demander nga connecté waat ba xam yaa yow borom compte bi yaa koy def wala defoo ko voilà pour nit bu connecté pirater sa compte mu connecté wu mu demandé ko waat mu validé du mën a jàll gis nga xam nga foofu dafa détecté dama enregistré navigateur bi sinon da doon bloqué foofu envoyé la code ci sa téléphone ne la validé ko soo ko jàll mais comme man maa waxoon navigateur bi na enregistré pour muy ma bañ a laajal yi moo tax mu sotti ko voilà nga xamee ko noonu léegi ma cliqué fii léegi gis nga propriétaire yi fii la ñuy nekk fii ngay cliquer ni ma ko jaaree ni nga koy jaar nag bu la bloqué ne la nga dugalaat sa mot de passe nga dugalaat su la demandé confirmation oui ak non yooyu ngay def oui dugal chiffre nga dugal ko tamit voilà nga ñëw fii cliquer plus yoo cliquer plus nga ajouter email bi nga bëgg a transférer compte bi adresse email boobu nag na nekk Gmail léegi nag lan ngay def nga ñëw fii ci suuf nga cliquer fii ban rôle nga ko bëgg a jox nga def propriétaire boo defee propriétaire après nga cliquer invité après nga tëj jeex na nga def ok comprendre nga voilà léegi ce qui fait que kooku dina jot benn message bu jotee benn message boobu muy jot dinañ ko demander mu confirmer dañ ko invité mu nekk propriétaire ci benn canal su cliquer accepté ko rek après day mën a connecté ci canal boobu ak email am ak mot de passe boppam ce qui fait canal bi su ma continué woon ma def ci beneen adresse email noonu kooku ma ci def email boppam ak mot de passe am lay mën a am pour am accès ci canal bi du soxla sama email bi ak sama mot de passe parce que maa ko def propriétaire ci canal bi léegi nag propriétaire boobu mën naa supprimer propriétaire bii nekkoon canal invité ko noonu la ñuy déplacer canal xam nga canal maa ngi ko bi ci benn adresse email bu am adresse email am mot de passe ma ajouté keneen def ko propriétaire kooku léegi day supprimer compte bi bu ko defee moom dong mooy des ci compte boobu noonu la ñuy transférer canal YouTube waane nag loolu pour YouTube bàyyi la nga supprimer ku njëkk ki ci nekkoon il faut mu am 7 jours yoo xam ne du manque une minute 7 jours yi mat sëkk bu 7 jours yu matee léegi compte bi nga ko defoon propriétaire bu bees bi moom mooy dugg moom comme fi ma dugg nii mu supprimer léegi compte bi nga xam moo ko ajouté woon ce qui fait que adresse bii nii canal YouTube bi dafay denc 100% dootu fi nekkati loolu la ñuy transférer canal jële ko ci benn canal ci benn adresse Gmail yóbbu ko ci beneen adresse Gmail boo xam ni créé wuloon compte bi noonu lañ koy defee mais nag comme fii nii su nekkee compte de marque comprendre lay feeñee nii su nekkul compte de marque du feeñ compte de marque kese lañ mën a transférer nga xam ko nag compte de marque voilà léegi nag am na inconvénient yu si nekk muy booy jëlee compte bi mooy bu dee da nga yor compte personnel war koo def compte de marque pour nga kaa transférer diggante boobu nag soo fi defee erreur fa la yi compte bi di supprimer woo waaw moo tax dañ ci ñëw vidéo boppam bu mag a mag boo xam ni dinañ ko commencer cat ba cat wane la benn compte ni nga koy transférer def ko compte de marque sans nga supprimer vidéo yi détails yu sew yi ci nekk yi nga war a respecter avant nga koy def ba pare après transférer canal bi soo amee 7 jours ñu ñëw eggali vidéo bi wan la nit ñuy supprimer ku njëkk ki ba ku mujj ki nekk propriétaire yépp après ñu monté ko def ko benn vidéo pour nga xam niñ koy defee incha allahu rabbi léegi vidéo bi xam nga def nañ li ñu war a paramétrer fii yëpp léegi bu ñu ñëwee fii ci suuf moo ci des kon fii lañ la war a wax transférer les autorisations boo cliquer transférer les autorisations ñu xaar ko mu ubbeeku voilà léegi autorisations yi transféré nga ko ci sa adresse email bopp ce qui fait que compte bi kenn dootu ko mën a déplacer di ci ajouter keneen waaw léegi mais dañ koy dindi comme bëggu ñoon def loolu dañ la doon wan rek fii ngay cliquer boo ko bëggee dindi soo bëggee transférer benn compte de marque ajouter ci beneen utilisateur mu bañ xamal fii nga war a ñëw nga désactiver lii nga xam ne lii nga activé woon nga coché fii désactiver ko voilà boo ko désactiver ci nga deñ na ba mel nii ngay soog a cliquer mën a transférer waaw boo transférer les autorisations rek doo mën a te ajouter keneen pour mën a gérer canal bi voilà nii la après léegi nga def enregistrer mu jeex voilà léegi nag waxoon naa la sànq commentaire yi fi nga koy vérifier pour mën a xool da ngay supprimer wala doo supprimer fii ngay ñëw fi ñu bind commentaire voilà boo cliquer commentaire gis nga commentaire yi ubbeeku di nga mën di la ñaari sous onglet fii defal na la publier yi nga xam ne yëpp publier nañ leen normal
gis nga yii boobu defaguma blocage réglage moo tax ñu ñëw ay nit la yoo xam ne boo bee canal bees rek dañuy ñëw di ci commentaire directement ay affaire logiciel espion yu ñu def ci internet la day détecté canal bu bees di ci ñëw def ay publication automatique quoi, mais après yëpp damay ñëw nii ngay ñëw supprimer leen voilà ñëw supprimer commentaire yëpp ay faux commentaire la, mais boo xasee régler comme ni ma la wax nii ñii dootuñu mën a commentaire boo bloqué ay lien def para dég segg noonu yëpp wax lee yi YouTube détecté na ko bloqué comme lien a bloqué commentaire yooyu dootuñu mën a ñëw say vidéo. léegi nga ñëw fii en cours yi mooy yi nga xam ne détecté ne normal uñ fii la leen di def bu ci normal xam ni amul saaga amul dara nga approuvé YouTube moo ko soupçonné bloqué ko nga activé bu am saaga nga supprimé bu la neex nga bàyyi leen fi kenn du leen mën a gis. voilà loolu mooy li nga xamante ni noonu la ñuy gérer commentaire yi nga xam ne YouTube da ko segg. kon vidéo bi fii lañ koy yemale di la demander rek comme niñ ko doon waxee su fekkee abonné ko ci canal bi nga abonné su fekkee abonné nga ba pare tamit waaw ngay partager vidéo yi ñeneen mën si jot pour mën si jàng parce que objectif bi liñ ci am mooy jàngal nit ñu mën a defar canal YouTube yu jaar yoon paramétrer ko normal mën a def seeni vidéo bopp mën a monétiser pour mën a gañ xaalis ci li nga xam ne mooy YouTube. kon ñu vidéo bi tey bi fii lañ koy yemale di la jox rendez-vous ba vidéo bi di si topp incha allahu rabbi jërëjëf ci seetaan bi.